masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fàllilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fàllilu yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli ñi mbokk taalibe yi mbokk yi ñuy topp ci Kennel Ahmadou TV ak Touba New York TV wala mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal fii ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko war a amalee fii ci New York États-Unis war koo seq ak Serigne Mor Sall Kennel Ahmadou TV bu ko defee dañuy war a waxtaanee tey jëmm ju sell jëmm ju màgg comme ni ngeen ko xamee ñu ngi ci weeru rajab ku ne rajab nag da ngay wax kazu rajab bu ne kazu rajab nag xel yëpp rawatina communauté mouride xel yëpp day daal di dem ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké tey nag ñu war a waxtaan ci jëmm jooju donte nag géej la goo xam ne moom mënee si koo jeexal dinañ ci jukki quelque ci ay mbiram mooy kan ci ay réalisation ay jëfam Cheikh Mamadou Fadal loolu lañ mën a jàngee ci moom ñu war koo seq ak Serigne Mor Sall Kennel Ahmadou bu ko defee Serigne Mor Sall ñu ngi leen nuyu di la ziar di la bàyyi mbokk taalibe nga nuyoo ñu. waaleykum salaam wa rahmatullah suñu Cheikhna alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafii almuzibi alxitaabi sayidina muhammadin xayril wara man xaada li xidmatuhu waswara summa salaatullahi wasalaamu ala allazi minni law aqlaam bushra lana qad ataana aljuudu walkaram lama lastahallat alayna al ashhuru alxurum xusnan mataaban maal xufraani fi rajabin mbokk jullit di asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen di nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo taalib ak mbokkum taalib yëpp di leen di baalu xaq tey deen ko baal di jiital ci nuyoo yi ak ci ziyaare yi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te yéen ñu am ci liggéeyal maam Serigne Touba mu mottali ko te ànd ko jullit yëpp ànd ko mbokk taalib yëpp di ziyaare bu baax a baax mbooleem ku ñuy teewlu fii ci Touba New York TV Kennel Ahmadou TV ci àdduna bi ak li ko wër yëpp ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax di leen jaajëfal tey di leen ndokkale bu baax ci weeru tedd yu ñu nekk muy weeru rajab di leen ziyaare bu baax a baax suñu Cheikhna ak mbooleem yi nga xam ne ñoom ñooy ay téléspectateurs di la teewlu fas yéene ànd ak yéen waxtaan bi jërëjëf suñu Cheikhna. jërëjëf Serigne Mor Sall Kennel Ahmadou bu ko defee comme ni ngeen ko déggee noonu rek ci kàddu gu sell gi boobu Kennel Ahmadou rek lay topp di ko gars yi di waxee moom Ahmadou rek lay topp bu ko defee moom dinañ ànd ak moom tey émission bi ñu waxtaanee jëmm ju sell jooju Cheikh Mamadou Fadal bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi rek suñu laaj bi njëkk di jëm ci comme ku toll ne Cheikh Mamadou Fadal booy waxtaan boo war a waxtaanee ci moom mu doon ku yaatu géej goo xamante ni mënee su ko jeexal waaye balaa ñoo dugg ci biir rek laaj bi ci njëkk mooy kan mooy Cheikh Mamadou Fadal bu ko defee ñu daal di gën a xóotal ci waxtaan incha allah. suñu Cheikhna Cheikh Mouhamadul Fadal moom boo nee kat mooy Sëñ Fall mooy jeexal na lépp. alfaadul rek ngay jël muy ngëneele. ngëneel moom boo ko xasee jël rek matal na lépp. ngëneel la ndax bi mu feeñee jamono. Serigne Touba daal nan ko jox Mouhamad waaye dàkkantal ba dina ñëw. dàkkantal ba dina ñëw te loolu dina ci indi ci ay leeral. Cheikh Mouhamadou Fadal buñ ko bëggee xam ci askanam. mooy koo xam ni mi ngi feeñ jamono ci atum 1889. ci dëkk bu sell boobu ñuy wax Daaru Salaam ndax Daaru Salaam mooy dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc ak boppam Daaru Salaam Serigne Touba bi mu jógee Mbàkke Kajoor Daaru Salaam la sanc doo ko sanc Touba Serigne Touba dëkk boobu moo ko sanc ak boobu Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ ci jamono ci Daaru Salaam waaye feeñ jamono Cheikh Mouhamadou Fadal ba tey seen Cheikh na day tegtale ak yéemeem ndax dafa feeñ jamono ci weer yi gën ci weer yi muy rajab feeñ jamono ci bis bi nga xam moo gën ci bis yi muy bisu àjjuma mu yawmul jumaa kon bisu àjjuma la feeñ jamono ci weer wu sell wu ñuy wax weeru rajab waaye ci dëkk bu sell bu ñuy wax Daaru Salaam nga xam ne loolu rek daanaka am day tegtal ni jëmm ji ñu war a waxtaane ku yéema ji lay doon gëneel lay doon day wuyu turu ba tey Daaru Salaam la feeñ bisu àjjuma ci weeru rajab waaye nag ca gën ci barab yi gën ci weer yi gën macha allah waaye nag dajaa tegaal lu yéeme loo xam ni àdduna mësatuñoo gis ko def muy dafa indaale koor ak sa ndax bi mu feeñee ma ngi neen Sëñ Tuubaa ni bu ko kenn toqatal ndax kooku dafa indaale koor muy loolu day tegtale ni kon Cheikh Mouhamadou Fadal kon ku yéeme la
waaye bi loolu amee ba noppi tamit olof lim baaxoo mooy boo feeñee jamono bis bu del see ñu jox la aw tur dañ sëñ Tuubaa dañ nan ko jox tur rasulullah bi ñu wax Muhammad waaye daakantal ba su borom na ko jox nañu keroog képp koo xam ne am nga gis-gis am nga basira keroog gis nga alfadili gu maanaam mu leer nañ ci jaww yi nga xam ne dafa leer nañ nga xam ne kon tur la boo xam ne suñ borom rasulullah ak sëñ Tuubaa ñoo ko jox ginnaaw dañ ko joxee tur bi muy Muhammadu daakantal bi suñ borom moo ko joxal boppam feeñal ko ci jaww ji boolem ñu am basira daal ci teg seen bët mbir mu yéeme la kon loolu tegtale ni loolu mooy tegtale alfadili mooy borom gëneel yi te loolu tamit day leera ci li ñu wax kan mooy sëñ Fallou ci askan yu bokk ndax askan yu bokk rek mooy askanu Mbàkke ak Mbusoobe nga xam ne sëñ Fallou boo bëggee waxtaane askanam rek jëru ngay sori mën ngaa jaar ci sëñ Touba ndax ñoom ñaar ñoo bokk Mbàkke gi ñoo bokk Mbusoobe gi ndax sëñ Touba Mbàkke ak Mbusoobe mooy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ak sëñ Maam Anta Sali sëñ Fallou soxna Awa Bousso ak sëñ Touba nga xam ne soxna Awa Bousso bi nga xam moom mooy waajur sëñ Fallou ak soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ñoo bokk Mbusoobe bi ndax soxna Jaara mook sëñ Bousso bi nga xam moo jur soxna Aw Bousso ñoom ñaar ñoo bokk ndey baay maanaam kon bokk ci kente la foofu mooy kon sëñ Fallou day nekk ci Mbàkke gi ak Mbusoobe gi te loolu nag moo lay tegtal ni kon Cheikh Mouhamadou Fallou kon chérif la ndax waykat ba ñu wax la ni ko chérifun bun chérifun maanaam chérif nga di doomi chérif moom chérif la ci Mbàkke ak Mbusoobe gi lay bokk doomi chérif la mooy sëñ Touba chérif la te sëñ Touba chérif na li koy leeral ak li koy tegtale mooy boo delloo ci Irwa un Nadim boobu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi muy leeral askanu sëñ Touba dafa leeral ni sëñ Touba mi ngi bokk ci chérif yi li ko waral mooy boo toppee Mbàkke gi ak Mbusoobe gi ba mu jeex da lay yóbbu ca imaam ca Seydina Ali ndax képp koo xam ni yaa ngi nekk sa Rasulullaay ci Seydina Ali moom nga bàyyi ko ndax soxna Fatimatu mi nga xam moom la nekkaloon moom doomi Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam Fatimatu bint Rasul nga xam ni boo xoolee ca ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee ca ci Irwa un Nadim di wax seeni askan daf ni wa amma nasabuhu fa tukririun abaahu ataw min jihati Fuuta ila Jolof wa shahara annahum ataw min ardil bayadin ila Fuuta wa abnaa ami fil bayadin loolu la koy leerale sax moom ba àgg ci ni sëñ Touba moom boo toppee aw askanam ci Mbàkke gi foofu la waaye boo toppee askanam ci Mbusoo gi tamit day dem ba foofu daf lay yóbbu ba ci Fatimatu bintu Rasul nga xam ni mi ngi jaare ci ñoom imaam Hasan ak imaam Huseyn kon loolu day tegtale bu wér ni Cheikh Mouhamadou Fadal kon moom chérif la boo xam ni bu leer nañ la moo tax kon bi ko waykat bi way naan ko chérif nga bun chérifun bun chérifun sëñ Moussa Ka leeral ko ci xas dëgg njuuj njaaj ci leeral leen gu yéeme sëñ Moussa Ka leeral na ko ci xas dëgg njuuj njaaj ci xas ci leeral leen gu wuute ndax daf ni ko sa néegi maam yi chérif lañ deneefu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam dégg nga te meenum Xasan ak moom Xuseenu ngay meet sa lenglul mënuma lim li war ci saw xeet Mbusoobe la ko nàmpal mëneefu laa kooñ amoo rax wu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ daal ni ko ajaayib yi nga feeña ajaayib yi nga bokk ak Serigne Touba balaa feeñ dañu fiy jut ba tàbbi Touba kon loolu la leeral ni ko yow kon ci Xasan ak Xuseenu wax ak Sëñ Fall waaw ci Sëñ Fall la ko doon wax Sëñ Fall la Sëñ Musaa Ka wax lii ni ko sa néegi maam yi sërif lañ gënee fu lay maam ni ko sa baay jant la sa ndey weer marax ba yaay daam ni ko ca meenum Xasan nag moom Xuseenu ngay meet seleng loolu mënumaa lim li war ci say xeet daara ci teg ni ko bu soobee la ko nàmpal mëneef laa kooñ amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ ca suuf nag mu ne ko ajaa im yi nga bokk ak Serigne Touba balaa feeñ dañu fiy jug ba dem Touba maanaam bala ñoo xam yi kéemtaan yi nga ko bokkal Serigne Touba dëgg-dëgg maanaam dañoo faatu ñun moom ba dem Touba doog a xam loolu dëgg-dëgg moo tax tey moom dañ naan ku ne am na Serigne waaye ku jàq Fallu lay woon waaw ku jàq Fallu ngay woon mooy Serigne Touba ci leer na tey loolu feeñ na tey kon waaye loolu mën nañ koo wax nag ci askanam ngir gàttal rek ndax mën naa gën a yaatu mën nañ koo topp di ko leeral ci maam ci tàmbale ko ci ñoom Maam Anta Sali sëñ ci Mbàkke gi ba àgg ca Rasulullah ndax loolu la ko waxe ndax waxaat na ko sax ni ko banu balla na juumu bi diw saful weer Serigne Fallou mooy jant bi leen di
jox leer yooyu yëpp mën nañ ko cee leeral ndax macha allah ni sëñ Fall moom géej bambalaan la macha allah kenn mën cee jeexal waaw mu ne su ko jeexal surtout ci famille mbokk nga xamante ne buñ ne laa doomu Cheikhul Khadim rek daal dafa daal doy sëkk aw tagg rawatina nag buñ ko jokkalante topp ko ci say maam ci sa wàllu ndey ci sa wàllu baay yëpp dafay delluwaat ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon moom sérif la ñaari yoon bu ko defee kon dañuy ñëw rek ci comme ni nga ko tuddee ci ni mu bokkee ci Mbàkke gi bokk ko ci Bousso bi te ñoom ñaari famille yooyu yëpp bu ñu xoolee da ngay gis ne ñoom xam-xam lañ fees dell xam-xam lañ fonk ñu yegg tey mën nañ ne xam-xam daf ci am wàllu rëy ñu leen ciy dégg fépp ci àdduna bi moo tax kon li ñu ñëwal tuuti rek ci li nga xamante ne moo di am njàngam. waaw suñu Cheikh na njàngu Cheikh Mamadou Fadal comme li ko jëpp doomu soxna yi defee rek mooy sëñ Tuubaa ki nga xam ne ni keroog bi ci sëñ Mamadou Sali Mbacke bàyyi ko mu nekk fële ci Mbacke Kajoor mag ñi am nañu ko proposé ngir mu dem ànd ak Lat Joor mooy leen sëñ Tuubaa tottawan ci xaawlu yàkkan jabawa ci salaat bi taxul jawa isat pour ni ku la maaxi waxul taxas bi rabbi wala surabiya ci uma yitte bu dul xam-xam xam-xam lépp la gërëm la arju wala akhsha si waa maliki yannahu jalla yooni ni ñu ko man du ma ragal wala may yaakaar tur yàlla ndax li ma soxla yëpp moom ko fekk sax sëñ Tuubaa nag bi sëñ maam Alsari nekkee moom ci jëm boppam mi ngi woon ci daara ji di jàng te jàngale ci loolu nag la yarum njabootam moo tax bi Cheikh Mahamadou Fall feeñee jamono ci Daaru Salaam bi mu demee ba war a toll ci dalum jàng sëñ Tuubaa ji boobu moo ko dalal jàng moom Cheikh Moustapha Kari sëñ Moustapha ndax ku ne xam ne liñ magantee bëriwul moo leen dalal jàng ci jëmmi boppam ñu dalee am jàng bañ xaw a jàng as tuut jox na leen ku ñu wax sëñ Daam Abdourahmane Lo ndax moom moo daal mu saak nee na te sàkk ku mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo ndax ku judd ci Mbàkke moo la xamal borom maanaam moom moo nekk kan yoroon daara ji sëñ Tuubaa jox leen sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu fay jàng waaye xew-xew bu rëy dafa xew ci diggante bi ndax ci ab diir sëñ Tuubaa xaaj mosu war naa génn dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bari Jolof war a dem ci géej muy tukki bi wax kon boo fekk na ñoom sëñ Fallu ñu ngi jàng nekk na ay tout tànk waaye yoonu murit ñëpp tàkkoon na sëñ Tuubaa bi muy dem ba ñu jëlañ yoonu murit dénk ko ku ñu wax maam Cerno borom Daaru bu ko dénkoon ndax bi muy dem ci fajaru gaaw boobu xarit yom sa bisami en charge di xidmati muxtaar bi Cheikh Safar boobu nga xam ne ni ci jumaay Mbàkke Bari Jolof la taxaw ni suñu borom jox na ma ndigal ni bu ma delluwaat ci kër dinaa dem wuy ji daal jël njaboot gi dénk ko maam Cerno ni ko jël Cheikh Moussa ak Cheikh Mamadou Baar ak Cheikh Fallou dénk ko maam Cerno kon xam nga kon ñooñu dañuy nekk ci responsabilité maam Cerno waaye ci maam Cerno dafa jëlaat njabootu sëñ Tuubaa bi joxaat sëñ Abdourahmane Lo ngir mu wéyale ak ñoom ak mu wéyale njàng foofu mu wéyale njàng mi jàng leen fa ak diir ba noppi ci njàng maam Cerno tamit jëlaat leen jàngal leen xam-xam ak boppam kon fee mu mel ne Alxuraan lañ fa doon jàng waaw daan jàng Alxuraan sëñ Daam moo yoroon jaare Alxuraan waaye maam Cerno jàngal leen Alxuraan jàngal leen xam-xam maam Mor Jaara borom sant tamit jàngal leen xam-xam léegi moom moo seetu kaamilu sëñ Fallu ba xam mokk naam déet jamono bi moom moo yoroon wàllu boobu bañ ko baax sax sëñ Tuubaa bi demee ba mokkal maam Mor Jaara moo ko seet moom comme ni mokkal nga rek mokkal nga moo yoroon wàllu boobu macha allah léegi tamit sëñ Fallu am jàngam yooyu yëmul foofu ndax sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi nekk fa ba ñu nee ñu kaamilu sëñ Mustafa sëñ Fallu fekk na ko ñu mën a di mokkal bi mu ñibbisee tamit sëñ Tuubaa ku ne xam ne 11 novembre 1902 dañuy gis tamit tubaab daan ko jël daan ko def résidence surveillée delluwaat na fi gànnaar yoo xam ne bu fa nekkee daan na fa nekk ak ñoom daan nañ ko woo dafay nekk ci mel ni bi mu nekkee fële Ceen Jolof woo leen fa ñu nekk fa seen ci wetam teewul naar yi fay nekk daan leen wax ñu leen di jàngal xam-xam wala dafa liggéey ci wàllu xam-xam macha allah ñu demee tamit résidence surveillée fële ci Njaaree nekk nañ fa ak biir mu leen fay jàngal tamit naari tamit ñu leen jàngal xam-xam ci Ceen Jolof boobu sax mën nañu wax ni Cheikh Mamadou Fall foofu la jëkk a sampe kër nekk ak doomi sëñ Daam Abdourahmane Lo gu ñu wax soxna Astu Lo moom mooy waajuru taawu sëñ Fall benn loolu mooy war a ñaan Fallu Baye Mbène Fallu gën a Baye Mbène waaw macha allah foofu la nekk di fa jàng xam-xam naar leen jàngal ba 1912 ci Njaaréem tamit noonu la wéyale waaye loolu dafay tegtaale ni Cheikh Mamadou Fall kon borom xam-xam la moom xam-xam ndax yoonu murid sëñ Cheikh naa ni mi doxee mooy
teggi ni nit bu di am mooy wane mooy tax ba day mel mu nëbb xam-xam mi nga yor waaw da nga koy xool ci Cheikh Moustapha sëñ Modou Cheikh Mountakha mi rek boo gisee buy wax da nga jàpp ni fekk na mboolem xam-xam yëpp wat na ko waaw ci ay waxam daanaka dooy dégg lu bëree bëri muy indi ay aaya ki xadis ak ay abiyat mais da ngay gis ne lépp mën na la ko wax ci wolof waaye lim ci wax lu nekk rek boo delloo da ngay gis ne ab aayab Alxuraan la wala mu di xadis wala mu di bayit boo xamante ni dafay bokk ci bayit Cheikhul Xadim yi loolu moom nag moo leen dal ñoom ñëpp nag macha allah waaye sëñ Fall noonu la nekkoon borom xam-xam ndax nee na bind na sëñ Tuubaa lu mat 28 kaamil ak sa 28 ci tolloog arafi Tuuba ak sa xam tey ji boo ko doon photocopier 28 kaamil boo ko doon photocopier rek loolu rek ab liggéey ab liggéey dëgg la nga war koo bind ak sa mbindum loxo léegi sax moom kaamil boo xam ne bis bind na sëñ Tuubaa ab kaamil sëñ Tuubaa bëgg ci lool mu ko damaa bëgg nga bindal ma beneen mu ne ko nag beneen bi ma lay bindal noonu la koy jaay mu ne ko noonu koy jaay mu ne ko xanaa képp ku la bëgg rek suñu borom taxal ko ak sa sëñ Tuubaa ne ko xaaral laaj ko suñu borom comme noonu mu ko daan defee rek lépp da ci am digal ni ko sama borom nangu la ko sëñ Fall bi ñu kaay ngir ñu jéggal xeet bi waaw ngir ñu jéggal xeet bi alhamdulilah macha allah borom xam-xam la woon waaw tafit def na ay taarif yu bëree bëri yoo xam ne yaatu na ay tawalif waaw ay tawaarif boo demee diwaanu Cheikh Mamadou Fall diwaan la bu yaatu boo xam ne boobu da nga xam ne kii borom xam-xam nga xam ne am na bind yoo xam daf ko jëmale ci way juróom Cheikh Mamadou Fall diwaan sa da nga fay fekk xas dëggu ñu wax xas dëgg yaaraa iman mi sa cheikh yi max na wala sa karaaw mooy li mu wax naan ko yow mi nga xam da nga bëgg a gis ni sama sëriñ ba nee na defal ndànk sëriñ Cheikh Mamadou Bamba waaw nee na misaal bu fekkee da ngaa yoon ab avion di wër ñu looy wër ngay damaa bëgg a gisee ku mel ni sëñ Tuba waaw Fall nee na toogal loo gis may lan nee na doog ma sa gis da ngaa yor ab topp da ngaa bëgg a wëri ku mel ni sëñ Tuba mais di nga daw a daw ba sa essence jeex waaye doo gis Allah nee na bu fekkee da ngaa yor sax aw fas di ko naan ñun la looy def ne damaa bëgg a wëri ku mel ni sëñ Tuba nee na di nga dañal fas di ko dañal ba fas bu faatu waaye doo gis ku mel ni Cheikh max lan nga tax ci dalal doo gis ku mel ni Cheikh wala sa karaaw doo ko mas a gis doo ko mas a gis daa tekke suuf nag ni man sax suñu Fall li ma gis mooy suñ Cheikh naa yow ñu fekk la ngay jooy ñu la loo jooy nga ni man ko maa bëgg sëñ Tuubaa loolu tax ma jooy suñ Fall ne loolu farata ak sa sax du muuxi la ca wax di xob bi xaj yi fardan araam jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa neen loolu farata la ak sa macha allah noonu daan waxi sëñ Tuubaa waxi ñu di ko way di ko tagg ak mag ñu bëree bëri Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëñ Tuubaa sëñ Fall bind na koy béy daan na jokkante ñoom ay lettre da ci gën a si am na ci bu ñu wax li nga xam moom la wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy bi mu koy wax naan ko laayu jaari mais daal mi naaj wala xem jur wat ci wan nas naan ñeenti daal gis naa ne sëñ Bara moo ci raw ñëpp li ci njëkk mooy xam-xam ñaare ba mooy tabe ñetteel ba mooy lewet ñeenteel ba mooy askan bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gis ma ko ni ko wax nga xam ne ñàkk ki ñaan moom dafa dañ seen diggante ba jeex tàkk dafa dañ seen diggante ndax noonu sëñ Tuubaa yare seen bind seen biir noonu la ko daan defee di moom Cheikh Mamadou Fall xam loolu mën nañ cee sax wax ci di ci wut sëñ Saaka wax ci fat ñu jàng tey ndax sëñ Saaka moom da leen a xam lu bëree bëri ndax dafa jaxadoog ñoom waaw dafa yàgg ak sëñ dafa yàgg ak ñoom moo tax moom lu mu ci wax rek wàllu boobu dañ ko daal mën a dégg waaw li nga xam ni li ñu wax mooy sëñ Fall am njàngam ak ñu nekk woon ci xam-xam ndax da ngay dégg sëñ Saaka ci wax ci biir ba tey naan fadaa il bi sëriñ Fadil bi ramoo jaam amul kenn su ko am yoon lislaam waaw daal ni ko sa xam-xam mi nga làmboo xajul ci ay saar sa xam-xam mi nga làmboo loo xam ne si Fall xajul ci ay saar xam nga lu ñu ci wax dañ ci wax na ko doon ku déggoon li ma wax xam ni yaa di muxtaar déggoon li ma wax xam ni yaa di muxtaar fuyu baatu ko fadat liman laanu ayaa bax ko loolu liman laanu géej ko xanaa yaa di wurus baa dugg yaa xóot déggoon li ma wax xam ni wax jee xóot naa li mu wax wax di xóot la wax jee xóot te tàmbaliwaat sax da ngay dégg naan nag da ngeen seeri ni feeg jàng leen Sëriñ Bara Sëriñ Fall bi lay def Sëriñ Tuuba laaj ko Sëriñ Fallu laajal lu la neex laaj ko Cheikh Bamba di sa baay lu ko neex laaj Sëriñ Fall bi déggal ku la neex laaj ko Cheikh Bamba di baay dafay ay laaj bu islam defoon nu fal dafay dóoru xaaj di mbàkkeeg bu soobee daa mas laaj suñu maanaam dafay wax ko wax bi leer muy tomb boobu nga leer rek ci wàllum njàngam moom sama am njàngam waaw xam-xamam lu yaatu la yor ci xam-xam moom sama Fall lewet baax
yaatu ay xam-xam bi bind na ay bind yu bëree bëri nga xam ne bu demaat ci diiwaan Cheikh Mouhamed Fadal di nga gis bind yu bëree bëri yoo xam ne da du xaj ci waxtu waaye kon dañ ko jël par benn waaw moom baxarul ulum moom boo ci duggee daanaka da ngay jël benn fànn rek wala benn thème wax ci lu yem rek daanaka mënuñu si koo jeexal comme géej gi ni mu yaatoo ku ci doon tànk di yóbbu mënoo koo jeexal kon baxarul ulum ni mu yaatoo moom boo doon tibb xam-xam di yóbbu it mënuñu si koo jeexal moo tax dañ ciy wax suñ kem kàttan rek ak li fi xaj ci waxtu wi bu ko defee rek lu mu jógee ci wàllu woowu dañu daal di dellu ci li nga xamante ni moo di ay réalisation nan mooy yi nga xamante ni Sëñ Fallou réalisé na ko ci yoonu murit ak ci ak maanaam lépp ci ak dundam. dëgg la sëñ Cheikhouna muy Sëñ Fallou ak réalisation muy tàmbali rek laata muy nekk xalifa Sëñ Tuubaa ndax dafa am ñaari xaaj Sëñ Fallou taalibu Sëñ Tuubaa Sëñ Fallou nga xam moom mooy Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa waaw ci li moom dañ koy ràññee tuuti waaw Sëñ Fallou taalibu Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Fallou bi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa di nekk boobu Cheikh Mamadou Moustapha Sëñ Modou Moustapha di nekk yëpp dafa nekkoon ci liggéeyu Sëñ Tuubaa boo xam ne nekk comme taalibe di ànd ñoom liggéey sanc ay dëkk yu bëri yoo xam ne daan bay di jël di liggéey nga xam ne liggéey te loolu ci la am nañu ci 1925 Sëñ Tuubaa joxoon na ko ndigal nga ànd ak sa bëgg Sëñ Moustapha jumaay Tuubaa muy réalisation mag jumaay Tuubaa jooju di ko Sëñ Moustapha di teg xeer wi Sëñ Fallou bi nga ko féete woon ci càmmoñam waaye nekkoon ci dëkk bu ñuy wax ndokk ca yanu xeer ànd ak taalibe yi moom Sëñ Fallou ànd ak Sëñ Moustapha ci liggéey waaye nag bu Sëñ Moustapha jógee Sëñ Fallou nekk xalifa Sëñ Tuubaa muy 1945 réalisation yi gën naa yaatu ndax boobu moom mooy Sëñ Tuubaa magam yi Sëñ Moustapha nekkul jamono moom mu nekk waaye réalisation Sëñ Cheikhouna damay wax ni ñaari yi nga xam moom la murid yi gën a ndamoo ci àdduna ñaari yëpp dañ ko war a sant Sëñ Fallou muy bëri li njëkk murid boo gis muy ndamu li muy ëpp ci li muy ndamoo mooy lan jumaay Tuubaa boo gis naa suñ jumaa kenn amul jumaa ji waaw jumaa ji ni mel waaw suñ jumaa ji ni mel suñ jumaa ji ni loolu ma ko sant Sëñ Fallou ñaareel bi lan mooy màggalu Tuubaa te ñaar yëpp dinaa ko décortiquer waaye jumaay Tuubaa li ma bëgg a wax mooy Sëñ Moustapha tegee xeer yi ba tàmbali liggéey bi liggéey na ko ba jamono yi 1930 40 ndax li tax ñu àgg liggéey mooy guerre mondiale bi nga xam tombé woon ak guerre mondiale Moustapha arrêté liggéey bi waaye Sëñ Fallou nag bu mu nekkee xalifa Sëñ Tuubaa ak ñëw la ci teg daal tàmbaliwaat liggéey bi Sëñ Moustapha bàyyi woon Sëñ Moustapha liggéeyam na ba nga xam jumaa ji boo séenee di nga xam ne lii jamono la waaye àggagul woon waaw maanaam di nga gis bunti yaa ngi lépp génn waaye liggéey bi moom il faut woon a àgg wax waaye Sëñ Fallou bi ñu ñëwee nag moom moo def itteem tàmbali liggéey bi tàmbali liggéey jumaa ji nekk ci jamono yi muy xat jamono yi métti lu mu am lu mu bay jël jox def ci jumaa ji ñooñu fonk na jumaa ji fonk ñoo xam ñuy ziyaare baax waa man ni Alaaji Baye Gaye moom nga xam bokk na ci mag ñi xam ne daan ànd ak Sëñ Fallou ci jamono yooyu Sëñ Fallou fonk liggéey bi bokk na ci bu masaa xëy ba julli ba pare ci garabu sëñ nga googu lay toog déggul ñu tàmbali liggéey moom bu dugg ci biir ndax fonk di jël lu mu def ci lu mu am def ci biir àddina bi def ko yitteel ba jumaay Tuubaa àgg Sëñ Fallou inauguré ko 7 juin 1963 waaw macha Allah nga xam ne kon Sëñ Fallou bu yemoon ci loolu réalisation rek ni jumaay Tuubaa maa ko àggale maa ko inauguré rek doy na sëkk liggéey surtout ci jamono yooyu après guerre beeg yëpp xam ne lu jafe la woon xaalis yombul woon dajale nit yombul woon Sëñ Fallou fexe ba jumaa ji àgg yàlla tolloon ci yàlla rek la ci gën a Sëñ Cheikhouna bi mu ko inauguré pare yemu ca Sëñ Fallou moo doon jiite jumaa ji kon di jiite nekk xalifa général de Mouride jiite jumaa ji jiite ko lu tolloog ñaar téeméeri at yu tegal ñaar téeméeri at yu tegal yoo xam yëpp moom moo ko jiite comme day biñ tolloon ci responsabilité boobu jéggal day ñu tolloon ci responsabilité macha Allah di ko jiite ak boppam jumaa loolu tolloog ñaar téeméeri at yu tegal yoo xam ne macha Allah inauguré jumaay Tuubaa waaye nag ci inauguration boobu xew-xew bu am solo ba ci xew mooy wàllum sóoroon comme ko tuddee sóoroon waaw waaye bi génnee junni ba ci jiba ni mu xam ci ma koy tuddee ma jox la ko jox la junni kenn ku nekk ak di junni tolloon ak ni junni tolloon mën na jamono ji ay millions la waaw te boobu loolu itam xam naa ci baat mi xam na ne moom kenn ko xam ndax day xew-xew bu sew ndax keroog bi ñu feeñee jamono kii nekk ci lalu soxna aw bu sew da Cheikh Ibrahima Fall lamp ñëw jël bokk ko guddi ne ko bu ma fàtte
moo fàtte sëñ Fall nag keroog bi mu inauguré jumaay Tuubaa dañu xam ki may tuddee sóoral ma jox ko mag ñi kenn ku nekk dox sa xalaat nee na xanaa dafa tuddee sëñ Moustapha magam di ko tàmbali wat ñi tudd saxaaba yi dina Ababacar dina Omar ku nekk di wax lam xalaat kenn nga daa wax lam xalaat dañ noppe mu la ñi ngeen wax yooyu yëpp yaay ran ko waaye kan ma ko jël nag ñoom Cheikh Ibrahima Fall keroog boo feeñee jamono newoon na boo fàtte moo tax te bis boobu mu ngi nekk lu kii ci zahir te du ci lalu waajuram bu fekk ne ko moo fàtte te doxul mu fàtte kon mel ne Cheikh Ibrahima Fall xam na ki mu doon waxal moom mooy kan macha allah ndax xoolal loolu ma ngi xew 1989 te jumaay Tuubaa ñu ngi koy inauguré 1960 xoolal ñaata la 100 ans yi teg na waaw 100 ans yi teg Cheikh Ibrahima Fall gis loola moo tax suñu Fall fàtte dëkk jumaay tuddee ko solo bi te ñi fi nekk ñëpp ak jullikat yi mën a julli lool te tréewul ñu ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni moom du joxe waxtu yi waaw kon loolu mooy tegtal ni nga xam ne sëñ Tuubaa moo am lépp sëñ Tuubaa am lépp yaa am lépp waaw Cheikh Ibrahima Fall mi juddoo am na barke bi nga xam ne boo ko fekk ñu ci nekk waaw du fa benn mooy jéem sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima moom waaw sëñ Tuubaa ci li wér matériel lépp moo tax yaatu na moom rek moo leen mën a am waaw ñëpp sëñ Tuubaa lay mën a am mën a dajal lépp am macha allah loolu tegtal na yéem sëñ Fall ci réalisation waaw waaw bu jamono foofu rek doy na waaye beneen réalisation bi nga xam ne murid yëpp koy ndamoo nga xam ni ba ci muy man muy yow muy beneen murid bi muy dégg loolu suñu teg moo def muy màggal Tuubaa màggal waaw nga xam ne bis bu sëñ Tuubaa fonk rek boppam ndax ba mu koy woote ñu woo sëñ Modou Diop ak sëñ Balla Fall ko suñu borom tax maa jox bis bu ko war a sant bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la nag ma ci sant la yàlla ma ci sant la yàlla waaye boobu ni ko mag ngi daan def kenn ko nañ ko daan def fa nga dëkk fa nga nekk waaye sëñ Fall nag bi mu demee ba nekk xalifa sëñ Tuubaa ak ñi am na ni 48 am na ni 49 am na ni 1950 man de xam histoire moom moo tëddee noonu moo baaxoo ji bëri ñu wax naan vers nangam rek waaye li man de xew sëñ Fall bi mu nekkee xalifa général des mourides diir la ci teg daal di woote ni màggal Touba dafa bëgg sëñ ñu koy def ci fii Touba ñu koy def ci Touba defee ko fii ci wetam moom li nga xam moom ñu koy defal comme moo ko njëkk a woote ñu koy defee Touba waaye bu njëkkoon ku nekk fa nga daan nekk rek nga koy sant lay si waaw ñu tudd woon sax tabaskiwaat waaw waaw woote ko ñu koy defee ci Touba nga xam ni loolu rek ko defalal murid yi rek loolu rek doy na réalisation muy màggal Touba nga xam ne nañu ko indi nañu ko ñu koy defee ci Touba nga xam ne tey ji àdduna sépp bu bis bi jubsee ñëpp ko yëg compagnie kii avion yi yëpp dañuy yëg ne dafa mel ne àdduna sépp benn jubluwaay rek dañu am muy Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Touba te dara waralu ko lu dul màggal boobu te Sëñ Fallu moo ko njëkk a woote ci dëkk bu sell macha allah loolu rek doy na réalisation moom loolu rek dafa doy waaw nag yeneen réalisation yi nga xam defal na ko Touba ak ay dëkk yu bari yoo xam ne sanc na ko nga xam ne sanc na ko laata boobu sax yeneen réalisation yi nga xam ne def na ko Touba nga xam ne jëm ci mbirum courant ñu jaare ci moom ñëw fi bi lëkkaloo ak président Senghor tamit bokkoon na ci na taxaw bépp aw yoon moom dëkk jógee rek waaw dugg Touba yoon bëgg nañ def ko muy ay tari goudron yoo xam yëpp def na ko Touba macha allah moom Cheikh Mouhamed Fadal muy wàllum courant forage bi nekk Daaru Marnaan xawaayam la amee woon armée yi nga xam moom moo nekk noonu ci jumaay Touba armée Touba yi moom moo ko miiree moom moo ko miiree Touba tamit ku ne xam ne bu njëkk ab village la woon kenn nga na dëkk lu neex waaw waaye ci jamono Cheikh Mouhamed Fadal lañ ko lotissé rëddaat ko mu leer kenn ku nekk xam ngay yam ak jamono la woon macha allah moom Cheikh Mouhamed Fadal marché Ocass bi nga xam tamit ñu bëri ñu ngi fa di suturlawu Cheikh Mouhamed Fadal moom moo ko réalisé moo ko taxawal waaw poste de santé yi tamit am na yoo xam ne moo ko def moom Cheikh Mouhamed Fadal kon loolu ay réalisation yoo xam ne def na ko biir Touba waaye defal ko murid yëpp nag def tam ne Cheikh Mouhamed Fadal macha allah kon lim fi nekk li muy sëñ Touba ak bu nekk bu sëñ Touba yëpp nga xam ne ni taxawaay bu am solo la amoon taxawaay bu am solo la ci amoon macha allah nga xam ne moom boo xoolee ci jumaa ji ak màggal gi dëkk bu sell bi Touba lim ci réalisé loolu moom dafa doy sëkk ci dundug doomu aadama day mel ne sax amaana boo ko xaajoon téeméeri xaaj séddale ko téeméeri nit ku ci nekk la nga ko jox mën na ko bañ a mën a matale waaye moom jëmmam lu sell jooju moom rek mu matale lu ñu toll ci barkeeb wéyjuram ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mel ne loolu kon mbir mu rëy la
mais xam naa ne du ñàkk kon dañuy ñëwal rek tuuti ci ay karamaam ndax xam nañ ne fu ñu ne doomu Cheikhul Khadim dañ fees dell ak ay karama ginnaaw ba nga xamee ne moom mu ngi yaroo ci kanam waajuram ba ginnaaw bi ñu ko jàngal ko diine jàngal ko xam-xam mu dem ba doon xalifa Serigne Touba réaliser lu ni toll ci yoonu murit defal ko waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba tey mel na ne kon dina am lu néew lu bari lu am solo lu nekk ci moom ci wàllu baatin ndax ci ni nga ko tàmbalee rek dañ koy mën a seetlu ci ak juddoom ñu gis ne koo xamante ni dafa ñëw gane jamono indaale koor loolu rek xam naa ne mbir bu yéeme la loo xam ne da ci doon doy mais nga ñëwul bi rek ci ginnaaw bi nga xamee ne doon na xalifa Sëriñ Tuubaa wala ginnaaw bi mu nekkee mag ak ginnaaw réalisation yooyu yëpp loo ñu mën a indi rek ci ay karaamam moom Cheikh Amadou Fadal. incha allah jërëjëf ci laaj doon solo yi. karaama Cheikh Amadou Fadal. ñu koy wax kéemtaan. kéemtaan yëpp duñ ci mën a kii rek pour jàng ci la. ndax moom ba mu koy def defu ko ngir puukare waaye da koo def ngir. ndax xam nga nit ki dina jigéen suñu borom. ba jigéen ko boo xam ba lu mu wax suñu borom def ko. ci te suñu saa dafa wax benn béy bu am solo boo xam ne. buñ ko dégg rek dana xam bu baax. ndax daf ni jaa it yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba. balaa feeñ dañu fiy jógee ba dem Tuuba. maanaam kon bala ñoo xam ne yëpp moom fa ñu dem Tuuba. waaye sama Fall am na ay mbir yu mu wane yoo xam ni. teg nañu bu baax a baax ni moom ni téye la. bokk na ci mooy en 1928. xam nga Sëriñ Tuuba ku ne xam na ni amal na bëgg-bëgg. amal na nekk ngir dem ziar ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. waaye ku ne xam na xat-xat yi dala di kaw muy nekk bi nekkoon résidence surveillée Thiène Jolof Njaaréem kon demaat dëkkam bu sell ba Touba sax mënatu ko woon kon loolu mën a nekk am nañu sax daa bëgg na ko ba daan waaj ba daan bi yóbbal waaye bi nekkatu 1927 1928 rek si moom Fall nga xam ne dem na Màkka ziyaare 1928 ànd ak sëñ Mbàkke Buso Cheikh Gaawaan borom Daaru Salaam waaw ku ne xam ne tamit kéem taan fa am moom naar ya ñoom mi nga xam ba seen armée ni mbokk yi réeré mënuñ koo gis ñu ni kën mooy sëñ kuñ ko feeñal ñu xam ne yaay sëñ Tuubaa sëñ Falloum bu ñëwee rek ku ne xam ne lay def mooy comme ñuy pëkk pëkk da ngay junni ko man la doomi jiw ak jiw tëdd sàngam man la ko jàpp Allahu akbar ba naar yi wax ni ko yaay sëñ bokk na ci karaama tamit mooy ñu ba woon naag boromam ba lu ndox manqué Cheikh Fadal bu ko ne suñu borom na taw suñu borom ndox tey macha allah dañ ci nekk ni bi fi sëñ Tuubaa jigee Cheikh Amadou Sala nekk xalifa am na jamono joo xam ne àll bi dafa maral ko ma ngi ñëw ci moom wax ko mu leen loolu de waaye loolu nga dënk sama doomi sëriñ bi sëñ Fall bu ñëwee wax ko sëñ Fall mag ñi sëñ Fall bi ne jàkk xool gis jant bi tàng jër da leen laaj leen kañ ngeen ko bëgg dañu ko bëgg léegi wala ngeen bëgg baax kasa xam nga mag ñi tamit ci xir tey waaw di ko ñun kenn dañ kii rek dañoo rek mais ñu keroog ñoom ba ñu gisee que ñoom ñëpp ko ak da ngaa sim sa yére wékk ndax tooy Allah te jant baa ngi tàng te jant baa ngi ne faa ngi macha allah suñu Fall mooy borom na am waaw borom doom na borom na taw borom taw kon fa yëkkoon tamit mag muñ ci nekk tamit ni moom it maral dabal na ko lool mu ne man daal maa ngi dem Touba ñaari sëñ Fall am ndox maa ngi dem Touba ñaari sëñ Fall am ndox waaye bu ma demee lu ma ko fekk muy def lu ma waxee baax man ndox dafa laa yittoo waaw dinaa bi mu ñëwee mi ngi fekk sëñ Fall toog leen luy xewlu sëñ Fall wax ne ko bisimilah kaa ñu xewlu ma mbaaka baax toog sëñ Fall waxaat ko ñetteel ba xam ne lu ma wax suñu ci wax na ñoo ko xam ne boo ñibbi da ngay xuus waaw xuus ba am kattan booy xuus Allah ko taxu ko soxlaaw Allahu akbar boo ñibbi da ngay xuus la ilaha xewlu ba war a am kattan booy ma war a am kattan bu xoose macha allah loolu di karaama dëgg kéemtaan ak benn waa ji tamit koo xam ne moom it nekkoon ci yoonu mbir waaye ren dafa contre yoonu mbir gis mu yor bagage jàmbur rek yor oto sarde ko fees génn rek vraiment ci xii moom di yëngu bu baax mais tey moom mbir am na waaye tey moom fu ma mën a bokk ak fu ma mën a nangam tey moom maa ngi sëñ Fallu rek tey moom abal naa ci Fallu ñu bu dawalee ba mu yàgg rek asamaan si yëngu xëy ji melariñ ji mu ne maa ngi woon fa ma nekkoon ma tey de maa ngi ci sëñ Fallu rek ñu dawal na ba àgg kërëm bi mu arrière oto ba dugg ci garage ba wàcce poto rek taw bi suuf la ilaha illallah xëy na mu jëri bagage soxna si ko yow moom man na ko muri nga dajal mën a waar ba nga bëgg a dem léegi xam na li mu xam waaye mi ñëwee mi ngi fekk sëñ Fall toog mbooloo ñu wër waaye dafa toll fële rek
ñu faal ni ko diw mu ne ko nawet baas waay nawet baas. nawet baas. kon rek ci mbir la. wax dëgg yàlla macha allah tamit moom ci yooyu yëpp ay kéemtaan la. yoo xam ne def na ko ci wax bi daan wax ak lépp loo xam yàlla koy bind. lépp lu mu wax lépp lu yàlla wax ak moom. loolu tamit ci la nekkoon boo xam tamit ku daan nangu la nit ñi di ko nax. baaxam. daan na wax noonu ku bëgg ànd nit ñi da ngay nangu nax la. da ngay nangu nax la ndeysaan. waaye daan def ne semaine bu nekk ñu ni ko Mbàkke damay ngénte. semaine bu nekk ñu ne Fall yëpp xaalis jox. te da koy ngénte day ngénte. ngénte sëñ bi jox xaalis. sëñ bi jox xaalis fekk sëñ Fall xam ne da koy nax. xam na ko waaye da ngay nangu nax. ndeysaan. gis nag mu demam yàgg moom ci boppam mu xalaat ne man kat li ma naan sëñ bi damay ngénte bari na. fa mu solution. beneen mu ñëw ne ko doom jëkkat dinaa la ko sëñ Fall ba sëñ Fall yëpp xaalis jox ko bu dem. bi mu demee ba sonn nag ci baagate moom waa ji. mu jigee mu ni faaw mu yóbbu sëñ Fall nag am Fall bu ndaw moom. léegi daa jël ak gone yóbbu këram entraîné ko ab jour lëm. waaw da nga yàgg ni ko Fall bu ndaw. ba xam mokk na am déet. waaw. waaye ñu ko jëlee ni ko yóbbu ci kanam sëñ Fall. ñu ko nuyoo ne sëñ Fall. Fall bu ndaw moo la nuyu. ko Fall bu ndaw nuyu sëñ Fall. ma ne ko topp ndax xam nga nit moom nu mu tudd rek tuddul noonu. tuddul noonu waaw. wax ba sonn mu ne ko xanaa la Fall mu yow laay wax. ba tam ne ko tudd ma Fall. ak ñu ngi ko tàggat lépp. ñu ngi ko tàggat lépp. waaw Fall ne ko xam naa tuddoo Fall waaye Fall léegi rek. Fall léegi ndeysaan macha allah. waaw. ak laa biir ak lay topp. maanaam jubóog boromam. ndeysaan fas wa tamit. waaw siiw la. mooy ki sàcc na ko mu ne ko sëñ Fall mu sàcc na ko. sëñ Fall ne ko nandul. nandul mooy nga wut loo xam ne boo ko naanee dafa yëngal sa biir. nandul. loolu bala xam na. mu ñëwaat wax ko sëñ Fall bala ñett sëñ Fall wax ko mu wax ko xarit. ñu ko mën naa sëñ bi damay dem ci moom di ko am nandul. man aw fas bu ñu jotee ak nandul waaw rek moo xamul ko sëñ Fall di wax. xas ba ni ko defal lim la wax rek. waaw maa dem ci marché bi xool lépp loo xam ne daal lu war a mën a yëngal biir la ñu ko war a waaye li ci yéene mooy. dafa tëdd ba guddi rek biiram yëngal ko mu dem ci àll bi. jékki-jékki am ñaar ñu ko romb di dox. kenn ki naan man de façon ma jaay ba di dem ci kër gi dañ ko sàcc. allah akbar rek mu jug song ko. jox ma sama wala ma boylaat wala ma yuux. waay noonu la feeñale war am. noonu la ko feeñalaatee. kon loolu moo wane ni. ku yéeme la nga xam ne moom lim ko defloo ak li muy wër boo xoolee day mel ne yàlla ak yàlla fekk na ci la nar a feeñalee ay mbiram. macha allah moo tax moom sama Fall. loolu dafa bokkoon ci ay jikkoom. mooy lewet. waaw mën a joxe. te loolu sax day nuru li ñu faral di wax naan yàlla bi defar day mel ni koy yàq. waaw macha allah. moom lim ko laaj ak lim ko tontu bopp. waaw sori nañ doon. ci la solution bi nekk. waaw mooy naan lu bokk. naan lu bokk. ci mën nañ cee wax yu bëree bëri ci ay kéem. te xam ne lu xaaj bi jeex. li ma wax def na ko mooy. nawet geeg. sutura gi nga xam ne suturaal na ko nit ñi. am drapeau Sénégal muy vert jaune. daan na ko jël ci ay jikko. bu waxee vert. mu ne man dama weer kenn. zone mu ne du sonal kenn. rouge mooy du ma rusloo kenn. ak sa ndeysaan macha allah. vert dama weer kenn. du ma weer kenn. zone mu ne du ma sonal kenn. rouge mu ne du ma rusloo kenn. rouge mu ne du ma rusloo kenn ndeysaan. la xikma la. noonu la ko suñu zaaka waxee fii. mu ne ko woyof koy ànd ak. di baari service. sa ndey togg sa bàyyi fat mu ne fu la fi. lewet dom te ànd ak doomu jàmbaar. nosor fu yi wa met. da yaari jàccaar. noonu la ko seen Muhammad noonu la ko suñu zaaka fii nga xam ne moom mooy nga xam ne ba ci màkk gi sax. wax na ko fii ci ak leeral. mooy nga xam ne dem na màkk. ba nga xam ne jaaxal na naar yi. ñoom ñëpp bëgg na ñu ci bëri bëgg na toog. wala nga wax naan ko. falil faadili fadlan alaa yu baaxa. nga xadd xajja wa nga xadd lajja wala baal wa zaarataha. ni ko yow ziyaare nga màkka. ziyaare Tuuba. yoneen ba ne ñopp nga jub su boobaa. daal ni ko ba ngay aj ne fa teewoon waran nañoo raam. te jébbal la kurus ya ñoroon di saw jaam. di wax lan di labbayka te naa marhaban wa sahlan. de waa Màkkata daan nañ la nuyu si Layla. daan nañ bàyyi ba guddi léeg-léeg. ñoo ngi ñëw nuyu si ñëw nuyu si ko. ndeysaan waaw xam nga léeg-léeg daan na ko ceeb dañ ci moom. ndeysaan wallaahi loolu tegtal na. macha allah. kéemtaanam buñ ko doon waxee mu mel ni kon buñ ko doon wax du jeex
ndax doomu Cheikhul Khadim rek dafa doy sëkk rawatina boo jaaree fi nga xamante ni fi la si wajur wa jaar ak ay mébét wala loo xamante ni yàlla mayoon na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye ci ginnaawam la war a doon lu ñu jëmmal yàlla suñu borom jaarale ko ci loxo moom Cheikh Mamadou Fadal mu daal di koy jëmmal loolu rek day mbir moo xamante ni dafa doy sëkk ñu waxtaane ko moom jëmmalu sell jooju Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mu doon ñetteelu xalif général des mourides mu doon ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak li mu réalisé lépp ñu ñëw ci ak juddoom ak njàngam ay réalisation ay xarbaaxam ay karamaam mu mel ne mënoon nañ ko toppee noonu mbir mu nekk daanaka day doy ab émission waaye comme ci tënk rek ak li ñu waxtu yu may comme niñ koy waxee rek mbir duuf ci nag wi lépp xajalawul ci cin li bu ko defee kon moo waraloo ñu jukki rek quelque ci ay mbiram daal di leen koy mën a dégtal kon xam naa dañ day bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi bu ko defee bu beneen yoon ñu gën cee mën a yaatal ci yeneen i thème incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf ñu ngi lay ziare bu baax a baax. ñu tëju kawe bi. parce que yéen xamal mbokk taalibe yi leen nag Cheikh Mamadou Fadal ndax daf ci am solo nit boo nekkee bëgg ko nga xam ci moom loo xam ne tey jii dina leen di ko mën a wax ci moom wala di ko mën a xam di ko mën a roy di ko mën a roy ci moom day am solo waaw kon lii dina tax ku xaman ci moom dara ci dolli ko xamu woon it mën cee jàngee waaw surtout ci xam-xam bi dañuy farlu bu baax ci sàkku xam-xam Sëñ Tuubaa daan na ci soññ bu baax a baax nit ñi ci sàkku xam-xam yaa yow su nee na yéen waxambaane bu ngeen bañee gàcce dal leen da ngeen wuti xam-xam yéen xib xajal faxat mu taxal lu mën a amal ci fexe ba lépp loo jëf na ci xam-xam ndaw ñi tamit noonu leen ko Sëñ Tuubaa daan waxee yaa ayyuhal sixaar noonu la ko laa tastaxilu an hudaa loolu la tastaxilu waaw waaye wàjjal ma jàll daan na wax ne ndaw ñi dañuy wuti xam-xam waaye nekk njub kon loolu dina yombal lu bëree bëri ñu ngi lay ziar bu baax ci yaatal yi nga xam ne yaa koy yaatal bindum sëriñ bi fii ñu nekk ci Touba New York ñu la ñaanal suñu borom yàgg la fi yàgg jërëjëf yëpp ziar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne Canal Ahmadou TV ci Touba New York TV mboolem sport bi ñu mën a teewloo leen ndokkee bu baax ci Kazu Rajab bi te ñaan ñu jàng ko fekkat yu bëree bëri di ziare mboolem koo xam ne rek suñu soppale gën a xam ne am ñu lay ziare bu baax di la jaajëfal di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàgg loolu te ànd ñaanal ñëpp di wàcce foofu kàddu bi incha allah ba beneen yoon incha allah waaw ñu gën ko yaatal mën a ñëwaat ci yeneen xëy na day mën a ñëwaat ci njabooti Sëñ Tuubaa gi kenn par kenn ñu mën cee ñëw Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam ñu mën cee ñëw bu baax ñoom ñëpp koo ci jël rek du jeex buñ doon wax ci Touba rek du jeex buñ doon wax ci màggal du jeex buñ doon wax ci jumaa ji du jeex buñ doon wax ci taalibe yi wala mag ñi ak farlu geeg lu ci nekk rek ay thèmes la yu dul jeex yoo xam ne boo ci jël rek dafay doy nga mën cee wax ngir gi dund ndax sëriñ benn tool macha allah kon ñu ngi leen fàttali bu baax que ne ñu ngi dalaloon Serigne Mor Sall Kennal di ko bégee bu doon ko ñu sopp naw lool xam-xamam ak fasaaxa gi mu am man koo leeral ñu taalibe yeeg bokk julli ñi ñëpp mën cee jariñu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax am nañ mbégte lool dalal la fi ci Canal Ahmadou TV ak Touba New York TV kon jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi ñu doon topp ci Canal Ahmadou ak Touba New York ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen jàngat incha allah jërë ngeen jëf. Alaaji Mbàkke bu sey ni jaayam Bamba di baayam Fallu di jaaram yaa jara way yaa jara joxi daayam